Amadou may ma. maa bañ xanaa sa papa du la day jox ndekki chaque jour fi nga day nekk di ñaan nit ñi rek. Boy Amadou bu ci dugal sa papa de. sa papa daf day nay dégg naa soo leen dee añ sax daf day jiiroo ak doomam yi. ak yow sa papa dafay jiiroo. moo man sa papa bu yàgg ba dana woon jiiroo de mais sa papa da day àndal ba mu jàngal ko jiiroo. Amadou suñ duggee ñu def devoir de ba jàngal sa leçon. hey kon dañu def devoir tey tey la kañ. tey la mercredi. hey Saliou yow jàng nga say leçon bu baax. ah waaw jàng naa lépp kay. Saliou ama may la mburoog mayonnaise. Amadou kon danga may may indil. Saliou yow sama xarit nga de seetaane moo lay dugg suñu diggante rek mais yow danga dee baax sa papa su luxu tamit daf dee baax ama may la boisson. Saliou tey bu ñu diggee dinaa day ñëw toog sa place laa day toog tey. waaw buñ duggee yow toog sa place. acca lekkal ba suur te dee naan boisson yow danga dee baax ay xarit dañu dee dimbalante di mayante. Bon, j'espère que vous êtes prêts pour le devoir. On démarre dans 5 minutes. Hey, Amadou. Tu fais quoi là-bas? Pourquoi tu as sa place de toog foofu? Moussa ngir yàlla. Foofu daf dee tàng. Ngelaw la day kar fii si fenêtre bi. Hey, te fous pas de ma gueule. Lève-toi et viens reprendre ta place, idiot. Il vous reste 5 minutes. Mais qui ko dal? Lakuna, Moussa lakuna. Kii dafa dof wala? Saliou taxawal fama sama mburoog mayonnaise ak sama boisson. def ma dara monsieur Mor nga sa classe.